5M TV Sénégal. Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañuy laaj ci jamono ji ñu nekk nii ndax dañoo seetlu ne jamono ji ñu nekk da ngay gis koo xam ne danaan politiciens yi ñëpp a yam Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké looy dénk ñi nga xam ne dañuy wax mbir yooyu. ku ràññeewut nam war a ràññee. day yomb lool mu ne dañoo war a yamale ñëpp. mu ne dañoo war a yamale ñëpp. d'accord Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké waaye da ngay gis koo xam ne day mere kenn rek ba ko sipp ñëpp na ñëpp a yam. bu ñu demee ci alxuraan dañ ci fekk suñu borom dàq jooju wax. dàq ko dàqaat ko. d'accord Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké dañoo bëggoon a xam fan la ko yàlla waxee ci alxuraan. am na fi muy waxee ci suratu Ali Imran. naan laysu sawaa yemawuñ mukk laysu sawaa min ahli alkitaabi ummatun qaa'ima yatluuna ayaatillahi ana al-layli wa hum yasjudun. d'accord Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké lan la yàlla wax ci aaya boobu noonu. waa ahlul kitaab ya jiitu woon lislaam. am na ca ñoo xam ne dañoo jub xocc sax ca ndigal ya te kenn du leen seen tere guddeeg bëccëg. macha allah Serigne Ahmadou Rafahi Mbacké kàddu yi rafet na leer na naññi macha allah waaye day gis ñoo xam ne dañ naan diw ak diw ñoo yem te xamuñu ci dara waaye aay bi firndeel na ñaari nit mënuñoo yem. xaaj ñoo yem ak ñi nga xam ne ñoom dañ naan wattaaraal di nelaw fu suñu borom joxañ ñu xool fa ca des. ñu xool fa ca des. kon buñ bokkee di ay nit it kenn mënu leen a nat naan ñoom ñoo yem. mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yi macha allah kàddu yi rafet na lool macha allah ñu ko déggandoo kon ñu xam ne nit ak nit mënuñoo yem jikko nañu am confiance ci ki nga xam ne dañ koo bëgg a jiital te xam ne kat nit moom mënta yem ak moroomu nitam nañu xam ne daal nit mënta yem ak moroomu nitam yàlla yemalewul moo bind waaye yemalewul kon mbokk yi kon jox leen dig daje beneen incha allah fii ci 5M TV Sénégal seen mbokk la woon Cheikhouna Bamba Mbacké jaa ngeen jëf ci ànd beeg ñun. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi. bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.